jërë ngeen jëf mbokki coow li Sénégal di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen jaar saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ba tax na ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen mbokk yi xibaar yi dañu koy teewee ak ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ginnaaw ba ñu ko fàtte moom mi nga xamante ni bi moom moo di Aziz Dabala ak kookee nga xamante ni bi moom moo di Wally ba ñu teg ci loxo 7 personnes Nabou Leye bokkoon ci mbokki internet yi boobee nag ba tey coow laa ngay lëmbe ci internet bi ci Nabou Leye ndax dañu ko bàyyi wala bàyyiwuñu ko gannaaw ba ko yenn site internet yi publier ci li nga xamante ni bi moom moo di réseaux sociaux yi mbokk yi di leen xamal ne ki nga xamante ni bi moom moo di Nabou Leye boobee ba tey ma nga fële ca camp pénal bàyyeegoon ko waaye nag ci biir loolu moom mi nga xamante ni moom moo di Nabou Leye xaritam benn bakken jox nañu ay renseignement ne ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye moom sax ma ngay wax naan nekk foofee sax mu nekk sax fa la ëppee jàmm sax que nekk ci biti ndax foofu la ëppee li nga xamante ni moom moo di sécurité waaye tamit nag ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye ma ngi ñooy xamal ne moom mi nga xamante ni bi moom moo di Nabou Leye nee na kat moom kat li nit ñi di coow ci biti yëpp moom yëgu ci dara xamul sax lan la internet bi di riir mbokki internet yi bu ñu jógee foofu dañuy daal di dal ci ki nga xamante ni moom moo di Demba Guissé bu ñu nee Demba Guissé nag Demba Guissé génnee na clip bi nga xamante ni bi moom la Aziz Dabala nekkoon avant ñu kaa fàtt clip bi nekk clip bi nga xamante ni bii tey mën naa ne bokk na ci clip yi gën a dox ci carrière u Demba Guissé la ko waral nag mooy ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala gannaaw ba ko coow lu toppee ci faat ba ñu ko faat Demba Guissé daal di génnee clip bi am na sax ñuy wax naan ki nga xamante ni bi moom moo di Demba Guissé dafay daal di business ci li nga xamante ni moom moo di clip bi dafay mbubawoo ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala moo tax mu daal di génnee clip bi bokk internet yi waaye Demba Guissé nag moom yooyu ci yàbb si ndax ma ngay wax naan man la nit ñi di wax faalewu ma leen ndax sama diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala kenn du ko naataam ne xam nañ ko bu baax a baax ndax clip yu bëri moom moomu ko yàgg feccal mbokk yi dañuy dem ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ni moom moo nekk ci TFM moom nag ma ngay wax naan ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njiitu télé yi ñu ci bëri dañoo bëgg fi nga xamante ni moom moo di TFM daal di fay la ko waral nag mooy nombre bi ñu génnee ne ñoom la TFM war a licencier ñu ci bëri dañu ci békk waaye moom Pape Cheikh Diallo ma ngi wax naan kat moom tànk mi ngi TFM du seetaan benn yoon fi nga xamante ni moom moo di Télé Futurs Médias daal di daanu mbokk yi ki nga xamante ni moom moo di Faty Dieng moom itam démissionné na fi nga xamante ni bi moom moo di TFM lu ko waral nee na moom nag ay besoin personnel am ci dafay nekk ci ay liggéey yi nga xamante ne ay liggéeyu boppam la ba nag ñu ci bëri sax nag ñaanal nañ ko ne ko fa mu jëm yàlla na nekk li nga xamante ni moom moo di njiglaayam mbokk yi Adji Sarr mi nga xamante ni bi mi ngi lëmbee ci internet bi ba sax mu génnee ab vidéo bi nga xamante ne bi ma ngi koy challenge ca biir loolu mbokk yi ma ngay teg vidéo ma ngi ca teg son bi nga xamante ni bi son bi dafa mel ni dafay daal di gaaruwaale moom Adji Raby Sarr bu ñu ñëwaatee tuuti ci ay mbiram moom moo fi indi woon coow lu rëy la moom mi nga xamante ni moom moo di Adji Raby Sarr ba mu amoon fa sax ñi nga xamante ni bi dañoo faatu ci biir loolu Adji Raby Sarr daal di jóge fii nga xam ne moom moo di Sénégal dem fële ca Canada ci biir loolu ñu toog ba mu yàgg daal di koy gis mu daal di dem fi nga xamante ni moom moo di ca France daal di fay def benn interview moom nag ci interview ba ma ngay xam la ne fii nga xamante ni moom moo di ci Sénégal lu tax mu jógee fi daal moom Adji Sarr dañ ko doon bunu xatal di ko def ay yëf yi nga xamante ni bii moom nekkatul woon ci sécurité moo tax mu génn fi nga xamante ni bii moom moo di ci réew mi waaye nag lu ci mënti am daal Adji Sarr daal dernière vidéo am bii ñu ko gis mu daal di génn Adji Sarr ma nga belli mbokk internet yi ba tey dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo Seck moom mi nga xamante ni bii tam gannaaw ba mu defee ay témoignages yu rafet ci ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ak waa këram moom mi nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo Seck jóg na def déplacement dem ko noom Aziz Dabala daal di koy seeti ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam ak yaayam waaye tamit nag mbébét bi nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala amoon mooy jëndal yaayam télé moom Coumba Gawlo faj na aaju boobu ndax dem na yóbbul ki nga xamante ni moom moo di yaayam télé boobee waaye tamit nag bàyyi na fa enveloppe bu doon mbokki internet yi mu nekk geste bi nga xamante ne bi geste bu rafet la mbokk yi ba tey xibaar yi dañu koy continuer ak Aziz Ndiaye mi nga xamante ne bi def na sorte yàq lu mel ni xamee ki nga xamante ne bi moom moo di Lac de Guiers numéro 2 gannaaw ba mu gërëmee ñëpp gërëmul ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Ndiaye moom mi nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers tey nag la ko Aziz Ndiaye daal di tontu pour xamal ko ne ko lépp lu nga xamante ne bi combat boo nga xamante ni mës nga ko bëri man Aziz Ndiaye def naa ci samay millions ba sax lu dul sax ay combat
say problème personnel man doon naa yëkkati sama alal di la ko jox waaye nag boo gërëmee ñëpp gërëmuma loolu wàññiwuma dara loolee la Aziz Ndiaye tontu ki nga xamante ni bii moom moo di Lac de Guiers numéro 2 diggante Akon ak ki nga xamante ni bii moom moo di Wally Seck di gën di wëy la ko waral mooy que ne poste ba ñu def ne ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck Akon da ko proposé 70 millions pour ñu def benn featuring ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck daal di bañ loolee moom nag mi nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck à travers ci ay réseaux sociaux lu ci mel ne Snapchat ak ci TikTok ak yenn ak réseaux sociaux yi Wally Ballago Seck ma nga mer bu fut waaye tamit nag ma ngay wax naan kii information bi nga xamante ne bii joxe nañ ko nekkul information bu réel man Wally Ballago Seck musuma bañal ki nga xamante ni moom moo di Akon featuring mbokk yi mu nekk information bi nga xamante ne bii di leen wax ne information boobu nekkul information bu réel. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.